teewaay bi leen ndokkeel ci guddi gi dëgg taxawaay bu rafet bi ñu fas yéene sànni ay kàddu yu ñëw ci guddi gi ñëwamatul ci li ñu tuddee contrastion dafa am yeneen tànk yu am njort yu rafet mooy may taalibe bi ci sëriñ bi la mu bëgg lépp suñu doy amat lenn lu mën a tax ci lépp lenn lu koy def bi ci sa xol wala nga ko gën a soor ci sa xol suñu doy ba nga yéene ko xam ne bala nga roon baaral ci kenn bi nga baale ci day boobu mooy day bu day diggante taalibe bi maanaam kenn nekk na fekk boo xam ne dañ taalibe jànnoor la woon di tërbiyee sëriñam ay at yu yàgg man nekk man taalibe réew bari at wala ñaar wala ñett wala ay weer ñu wàcce ko ba ñu ko wàcce bu ñu yàggee ñu laaj sëriñ bi am na tax loolu mu ne ko dama la ko woon taalibe bi ñëw am ko juróom benn weer bu wóor ñoom ñaar ñoo ko ci yàgg damay daanu sa teen bu dawee du teen bi rek bu demee daanu wóññi ci fan juróom benn weer mu ne ko demal daanu ci teen bi mu daw rek dal di juutu ca teen ba ci jalin daal di koy sàllal buum mu jàpp ci ñu génne ko mu ne ko lii moo tax ku fi ñëw aajoom faju mu dem ko ci la da nga maa wóoluwul boo ko wóoluwul du mën a faj sa aajo adduna du ko faj àllaaxira te li def la war a doy léppam doy la nga sopp ko ba sopp léppam lépp lu tax ci moom na muy waxe sax neex la loolu mooy tax aajoy taalibe gaaw a faju ci sëriñam ba ñu sopp googu wóolu googu moo indi sopp mooy buumu bi yeewu taalibe bi ci sëriñ bi Abu Bakr Siddiq radiallahu taala anhu li tax mu raw saxaaba yi ci fay googu mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp ko yàlla ba nga xam ne fu mu toll yaramam day tàng ba res bi mel ne dañ koo wàjj ba suy wax ba res bu ñu wàjj di la xëy ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abu Bakr Siddiq lu tax mu tuddee ko néew dañu ne bala ngay àgg ci sa borom da nga dee ñetti dee sidna Abu Bakr dee ñetti dee ñooñu yëpp dee bu ñuul dee bu weex dee bu xonq dee bu xonq mooy suñu borom xiir nit ñëpp ñu dina def lu la naqari di la ko wax di la xor ñoññal bañ la di la añaane nga bañ koo yëg ñu di la ko def mu di la naqari bu mujj dootu la naqari nga mel ne ku dee liñ la wax du la saf mooy dee bu xonq dee bu weex mooy adduna jëpp bëggatoo ci dara bu dee wàllu yi yàlla dong la bëgg ak yonent bi bu dee taalibu sëriñ bi dong la bëgg moo ko saf leneen safu ko deewu bu weex mooy deewu ñaareel gi deewu ñuul gi mooy sol sagar ci digg nit ñoo xam ne kenn ku ci ne dafa sañse ak sol na fa gën a rafet dàq ci col nga yemale kepp bëggatoo xas ak ku la xas ak ku la tagg nga yemale kepp mooy dee bu mujj gi Seydina Abu Bakar dee na dee yooyu yëpp ba bu ñuy waajal xare Tabuk koy yonent bi ne waajal leen xare bi ku ne ne indi lu mu dimbalee ñun bi nga xam ne ñooy xare ji Abu Bakar bi indee si yonent bi ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla ak yonent bi maanaam bàyyi fa dara pour moom alal ji teew fajul soxla yàllaay faj soxla ñàkk yor dara ci sa loxo bu tee sa aajo war a faju bu ko yàlla day faj loolu du mu xam rek yem ci day zawq distation buum la boo xam ne loolu la mën a dégg loolu mën a dugg boppam leneen mënul dugg boppam saxaaba yi nag ñooy bàyyi murit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi sëriñ suñu sëriñ ndax ñooy ñu jël seen tànk teg ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaaroon ñu di fa jaar ñooñu wàññi dara ci sunna yonent bi wala lu yàlla digle dee leen ko gënal kon nag képp ku leen di roy na nga def ni ñoom
ak taalibe ci biir islam ci biir kàngu islam lay mate sëriñ bu ma sëriñ rëy lay njëkk a dindi ci xol ndax rëy moo alagoon iblis suñu wax ko ne suñu borom rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la dañuy albisaaw min jinsil amal fay day xeetoo jëf de jëf ji nga jëf bu ñu la koy fay jëf ju xeetoo fay bu fi xeetoo jëf da nga jëf lañ lay fayee ak di rëy bu yow xiyaamee suñu borom daf koy def mu tolloog mellantaan ñu di ko dëggaate ak bëgg adduna day mar ba xol bi tàkk mu ci ndox mu sedd te du naan ndax adduna takk ndoor rek la muy sax ndax nit ki xamul ëllëg lay faatu ëllëg gannaaw ëllëg te bis bu tolloo ci sukuraat lam amoon yëpp fàtt na ko fu mu jaaroon ci bànneex wala xéewal mel na mosu fa woon a jaar kon loolu dootu doon dara te fu ñu ko bàyyee ci adduna te muy génn gi tiis ko ndax comme mu bari gis nit ci génnewul xaq yàlla ak yan lay doon ci róo bi moo waral róo bi di siisu ñu di ko féq mu métti fa métti yem ñu di fa àgg bala muy dem ci li sëriñ mënal taalibeem bi ci boppam la ñu war a njëkk a waxtaane taalibeem dafa mel na ko ku gën ci bërëb bu tedd bu sell boo xam ne ku tax dara wala nga tilim dara wala nga yor dara doo fa bëgg nan ngay fete ñàkk a tilim nan ngay ñàkk a yor dara xol mooy set ndax doomu adam melaw xol la ñu tuddee jikko melaw xol ak yéene ji rafet ak cofet gi ma waxoon moo koy tax a mucc moo koy tax a raw ay moromam moo tax ak taalibe nit mat taalibe moom ak sëriñ fi mu soqi ko ci sharia waxtaane ñu ko ay yoon yu bari boo ñëwee xikmatu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu da nga ko gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la soqi ko ñu xam xaqiqa xam sharia duñ ko werante ku jàng fiq nag te xamulu xaqiqa fiq mooy lii araam na watt ko lii dagan na bu la neexee nga def ko lii farata la sa nginoo koo bàyyi lii sopp nañ ko boo ko defee moo gën ci yow boo ko bàyyee du la lor waaye boo ko defee jëriñu léeg-léeg mu wowal xol fiq boo ko jàngee yem ci léeg-léeg mu wowal xol ay atte ngay jàng loolu lay jàng xamalu la ci màggu yàlla di dara xamalu la ci yomal xiyam wala bàmmeel dara xamalu la ni yàlla may ay xaritam xamalu la ci lenn ay loi rek la ba waral ñi ko jàng te yem ci di weddi nit yàlla yi jàng rek dafa def la ko soob may ñi ay milliards may ñi ay millions may ñi ay centaine mille may ñi ay 1000 francs may ñi ay 500 may ñi ay 100 francs may ñi ay 50 francs may ñi ay dërëm bañ may ñi dara sax laa yasalu ammaa yafalu hum yusaluuna li muy def kenn du ko laaj ñu ko soob rek lay def waaye nag jëfandikoo na maandu jëfandikoo ngëneel moo di sant jaam bi mukk lu mënul te jaam bi du waxtu tisbaar jotoon mu sibru wala mu sob ba boppam di metti tawat jooju tax jàppul waaye wóor na ko ne bu gisoon du ko jaral jàpp mu jàpp te du ko wàññi dara kon la mën lépp defu ko yàlla li nga mën ci digg na ko rek foofu la lay jàppee ndax li nga mën lépp nga war a def bu fekkente ne lii léeg nga def nga am lay wu tax ñu ne mënuñu ko te buñ tegoon xaalis bu bari léegi nga def ko nga def ko yàlla xam nga ne kon mën nga ko dañ ko deful loolu moo tax kon suñu borom kenn ñu la layoog moom loo néew loo def loo ñàkk gis am na loo mën li la sant itam lu mu gis am na loo ca mën li nga ci mën nag loo ca bàyyi rek ci foofu la lay jàpp ëllëgee kon nit ki sañul ne yàlla kat moo ma bindee bindin bu tax mënuma koo jaamu
wala moom a bindee bindin wu tax mënuma koo gëm ndax jox nga gëstu bi xàqam jéem a xam yàlla jéem a xam li mu wax jéem koo seet ci xel ndax fekkee ne jox nga li def nga li nga mën lépp yàlla toppatu la leneen wàcc nga fekkee ne li nga mën rek wàcc nga ca dara loola nga ca wàcc bu dul yërmandeem rek mën na la ca àll mën na la ca àll mu ne nag ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci béréb boobu bu mel noonu te xolam bi ndax maqaama yi suñu borom di joxe ak teraanga yi ko àpp ci lu bari jëm ci lii ko sant mu njëkk koo dindi ci bopp ba waral ñu tërbiyee ba sëriñ bi di ko dindi ci taali bi mooy ñooy xol li nga xam ne day woo safara bi si jiitu mooy añaan bëgg àdduna rëy tayal yéene sa mbokk bu bon ba melay bari yooyu jeex bu fekkee nit ci mucc na ci te bu muccee ci rëy mucc ci bëgg àdduna daal di mucc ci yooyu yëpp bu ci muccul ci lenn waral garam la mu xeex ak bakkanam te xeex bi muy xeex ak bakkanam jihaad la jihaad ku ci dee dem àjjana kon nit ki nga xam ne mu ngi teg bakkanam mu nekk ngir bëgg am di koy rafet yi te xam nag ba mën a gis yonent sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu dul nelaw mën a ramm ëllëg mën a jànn nit xam luy baatinam ak lu muy amee ëllëg ak fu ko yàlla féetale jihaad jooju ngay tàmbali fas ci yéene mu sotti wala nga dee ci diggante bi wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala llahi bi nga xam ne nit yàlla yi seen roo yi dañoo dajale am nañu borom nañ ko seeti bu ñu demee ñii dee ci yoon wi ñii lànk ne du ñu dem ñii dem ba àgg suñu borom beer ngeen leen beer ne du gën a neex ba ñu fàtte sa diggoon ne dañuy dëkk dootuñu dellu ñu laaj nag suñu borom waaw suñu mbokk yi nga xam ne ba ñu leen wooxee dañoo bañ ne ñoom duñ ñëw ne dañoo ami gàllankoor ne wala suñu borom ne wala dem xuruja laa addoo lahum unnatan walakin kariha Allahu an yab'athahum fa sabbatahum wa qila q'udu bu suñu borom bëggoon ñu ñëw kon mu woo leen waaye yàlla woowu leen ndax sant yi ci seen biir waruñoo ñëw ci kër góor gi moo tax ñu toog ñu ne ko waaw ñi dee ci yoon bi nag mu ne hayhaat wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llaahi wa rasuulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala llaahi képp ku génne sa néeg ngir na ma yàlla di jihaad te jihaad bi ci jiitu mooy jihaad ak sa bopp sa bakkan nga dee ci yoon bi ci biir jihaad bi te àggaloo sa yool war na yàlla da ngay dugg àjjana ci xeex ak bakkanam di bëgg a tàggoog meloy bon yëpp xam ne sëriñ bi koy tërbiyee moo ko jaarale ci yoon yi benn mu xam ni li mu koy sant di dindee ay yooyu wala mu ñàkk koo xam waaye li mu ko sant mu ngi koy def bu deexee ci diggante bi mel na ne ku àggale yoon wi ko dox jihaad ba àggale jihaad ji ndax suñu borom day fay yéene wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llaahi wa rasuulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala llaahi bala ngay mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci roy bi nga koy roy yoon ba gën a màgg wala nga roy sëriñ bi mat di àgg am ci roy bi nga koy roy rek maqaama yam amoon nga am genn wàll ga wala kaar ba wala fukkeel ba da nga koy njëkk a roy ci xol bi nga xam ne moom la doon jëfe-jëf jooju fekkee ne xol bu set wécc boo xam ne bu lu dul yàlla bi mu daan jaamoo xol bu mel noonu nga ko njëkk a roy bay mën a jaamoo na mu jaamoo yool ba mu amoon da nga ko am ndax alladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alhaqnaa bihim zurriyatahum wa maa alatnaahum min amalihim min shay'in daa ñi nga xam ne seeni waajur dañoo nekk ci yoonu yàlla di jihaar di xeex di jaamu yàlla di liggéeyee ragal yàlla di ko xam ne bu jóge fi seeni doom topp jaar ci yoon woowee ñu jaaroon bi leen mooy dañ leen di njëkk teg leen ci dara ci seeni baay ak seeni maam amoon te bu wàññi ci la seeni baay ak seeni maam amoon dara kon te ñu koy indi rek ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rëdd yoon nga xam ne ci lañ war a jaar ngir mucc ñu war ko cee roy sëriñ si nag ñëw xam ngeen wax nañ ne ci ñooy at bu nekk suñu borom dana yebal ko xam ne dana beesal si diine ji sëriñ si dañuy beesal diine ji ci xoli nit ñi di leen wan fi yonent bi jaaroon di ko yeesal ba mu bees seen xol ba ñu sawar koo def ba ñu bëgg ko ba sopp ko nit ki li muy waxtaane
guddi gi ñu koy waxtaane dëkk ca nekk ca ànd ak ña koy def ba ñu di sax ko ba nga xam ne bu koy def du ca am coono du def benn takalluf benn effort bu ko def bu dikk nag bu fekkente ne taalibe bi ñetti mën dina la am mooy ñetti wàccuwaay dafa roy sëriñ bi bëgg ko dafa bëgg sëriñ bi topp ndigalam te royu ko ak taalibe bi nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi roy ko topp ndigalam ak bi nga xam ne gisu ko waaye sopp na ko topp xeñtu na ay jeexitam ba bëgg ko bëgg boobu tax mu sopp ko ñoom ñëpp kan ku ci nekk nga am kenn ku ci nekk nga am faj na soxla faj na aajo ñu koy ñëw ci suñu borom dafa maye tabaraka wa taala rawanteel nit ñi ñun ëppalee wërsëg yi ci àdduna ñun ëppalantee jëmm yi ñun leen wootalee ci ay melo ñu ne wala laaxirat akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan àllaaxira kat ci la gën a la gën ëppee te ca la daraja yi gën a màggantee man kon jar na nit ñi matal seen diine mooy boole liimaan ak lislaam ak lixsaan liimaan yàlla ko joxe ndax dañu ne ak ci coobare nit ki mu gëm wala mu ñàkk a gëm yàlla koy def ci nit ki muy ko war a gëm rek waaye mu gëm day màgg borom a koy yaxal di ko dundal di ko suuxat ba mu àgg fandaye ba yem nit ki dana gëm yàlla waaye gëmul yonent ñooñu ñuy wax ay déiste mooy ñi nga xam ne yàlla rek lañu gëm waaye pour ñooñu yàlla yónni ñu kenn ñooñu ñu perte lañu ndax gëmul yonent yi ñuy gëm yàlla gëm yonent gëm lépp lu mu wax waaye gëmuñu baatul am nañu ay ngëneel waaye am na fu mu yem ngëneel buñ ko fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jàngale xamle ko ba mu leer ci xadis yu bari ba tax ñu naan ñedd ci boppam day alake alhaji malik fi wax ne man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria képp ku teegu sharia ba mu daj sa ñedd lu jëme ci alkande la te sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong ko teg ndax ñedd mooy xam naa li yàlla def lépp te ñu ñu bokkul ci li mu def loolu mooy weddi loolu lu rëy lu garaaw la kon kii saxal moo ëpp kattan kii weddi ndax weddi moom lu jafe la bala ngay weddi bu fekkente ne jaam benn jaam dafa mën a jaral suñu borom bu far li mu bindoon lépp rey nit ñëpp ngir jëmmi jaam boobu ci mu ba nga ko ne rabbi laa tasal ala rabbi mu ne foofu gën a dayaaral bi suñu borom yonent yàlla nooxi ne ko kaw suuf si faral dina bi ci nekk yëpp suñu borom néew ko lu tax dafa laaj def la mu ko wax rek kon noonu nag moo xam ëppee daraja ba mën a wax yàlla ni ko reyal ñi nga bindoon ñëpp ñoom rey ko ak ki nga xam ne amul daraja ñaan yàlla dara mu may ko ko te àllaaxira nag la gën a leen tëdd ëppee kon àllaaxira la fa nekk lu doy waar la tu ma ta toppatoo la bu fekkente ne nag da ngeen loo woote guddi gi am ku ngeen ko jagleel ku ngeen ko jagleel ñaari mbir tax soo waxtaan di am njëriñ bu dëkk bi mooy nit boo ko mënul a seede booy wax ci moom da ngay gêné ñaareel bi mooy ko naqaree waxtaane ndax ku suñu borom nëbb la suñu borom feeñ loowu ko borom amul bu nga nëbbu ci boppam ni Cheikh Ahmadou Kabir bi nga xam ne da ngeen ne moom ngeen jagleel guddi gi mbindeef la bu suñu borom def nañ ko doy waar daana wax ne tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye sama lu tuuti moo xaj ci yéen sama lu tuuti moo xaj ci yéen waaye yàlla yi li tax waxtaan ci def suñu tubaab nga xam ne ku fës la
ñëpp xam nañ ko sax boo ci dee waxtaan ci mbiru tasawuf dana am fu ma yem li ko taal bi gën nga xam lépp li leen ci wax ñu nga koy am na foo xam ne du ma ci àgg ndax duñ xam fu ñu koy féetale wala fu ñu koy teg cheikh mi moom lu naqaree waxtaane la ci sax ñi ko gëm ba lu ñuy wax ci moom ñu gëm ko sax ni ñu ko waxee ne tuuti yàlla xaj ci jàll waaye su ma ne tuuti xaj ci yéen boo ko seetee ci loolu rek dana lay yee ci lu bari ndax te suuf lu xóotu xóot la moom dafa ne ni ma demee sama borom mu ngi demee nii bëgg demee daakaande ba ba xam ngeen ne bu ñu tàyyee daakaande ba boo ko mujj woon ba gannaaw Amérique it bëgg nga fa yóbbu rek loolu lu naqaree dégg la loolu bari na lool ci ay waxam ndax suñu borom dafa bind zahir bind baatin bind ay secret jagleel ko ñem ko jagleel ndax nit ne yow nga ñaari tànk ñaari loxo ñaari bët ak bopp ñaar ba suñu borom bindagul dara xam naa la xewoon boo xamul ci suuf lool dina la dugg sa bopp dina jafe lool dugg sa bopp tax na ñaar yi wax tax na leen danaa seene lool ci waxtaan wi foo ko mën a àgg sax te du wàññi dara ko fa àgg ndax dana am dama bëgg waar dama ne ci yi nga xam ne moom daf ko wax ci lan moom mu dégg sama nopp kenn nettali ma ko am na ci ma wax am na fii ma du wax taalibe yi doyal nañ ko tool ba ñëw daje fépp fu buga ngir mu ñaanal leen ñu tàggoo dem mu ne leen yéen ñi fi daje ñëpp kenn mu si julli bu baax kenn mu si woor koor bu baax li ngeen may defal rek am na ñu ko mënul a dégg am na ñu ko mën a dégg am na ñu ko mënul a dégg suñu borom bu doon ñu mën lañ la mën a wan ne mu ngi nii dama naan la dinaa ko féex ba mu ngi sama biir bi soo landee daj ko ci am na ñu ko mën a dégg am na ñu ko mënul a dégg li ñu doy rek moom bu ñu amee lu ñëw ki nga xam ne moom jàng na tasawuf bu gëstu ko ba xam xóot-xóot yi wàllu yi mën na xam lu mu xamul mën na def lu mu mënul mën na sañ lu mu sañ suñu borom mën na koo may lu mu ko may waaye lu mu wax mu mën koo dégg lu mu wax mu mën koo dégg boo àggul foofa nag mën ngaa loru ci wax ndax wax boo gëmul benn sa xol weddi nga am maandu sa lamiñ bañ a jóg mën nga dégg sa xol bañ a nangu amuloo maandu jàpp nga wax mu gaañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne di leen wax ak nit ñi lu ñu àttal ndax da ngeen a bëgg ñu weddi yàlla weddi yonent bi kon wane na ne secret yu bari am na yoo xam ne jaam ñi xamuñu ko dañ leen a waaye gëm gi rek wóolu gi daal diggante taali bi rek sëñ bi daal na ko wóolu sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xamee ne diggante Makka ak baytul muqaddas ay weer lañ koy dox mu dem ci guddi gi dellu si loolu mu dara ci moom mu jéggi juróom-ñaari asamaan yi ba àgg fa nga xam ne Jibril mënu fa àgg Mikaayil mënu fa àgg Israayil mënu fa àgg Israafil mënu fa àgg ba deeyaaleeg boroomam ba mu jox ko juróomi junni mu dellu si ñu ko seen bopp mënu la dégg ñëpp dañoo weddi am na ñu gëmoon yonent bi ba topp ko di ay jullit ba mu waxee loolu ñu daal di dellu gannaaw bu ñu ko waxee Abubakar lu mu wax ñun di fekk fu mu toog ne ko yow day sawaa ji li mu wax xanaa bu ne lu mu wax nga gëm ko léegi nga wàññiku ndax dana la wax loo xam ne doo ko nangu moom asamaan dellu si mu ne ba ngeen koy waxal lu mu waxul ñu ne ko ma nga ne sa jàkka ja demal wane ne mu ngi koy wax Abubakar dikk ba taxaw ci buntu jàkka ji dégg ñu laaj yonent bu dégg mu nettali ko ñu ne ko gëm nga ko mu ne waaw alxuraan bi wax ji Jibril mu ko indi du ma ko gis du ma ko dégg fa Jibril jógee fa la lawhul mahfuus nekk
ci benn xef yi nu bëgg mu indil ko dem ma gëm ko du ma mën a gëm mu dem foofa ñu ne ko moom nag kon gannaaw yow lu mu wax rek nga gëm ko mënee su la wax ak yow kan mënoon dugg bu la Abubakar am ci yonent bi taalibe bi am ko sëriñ bi lan loolu mooy yaqin boo ko amee sëriñ bi bu la ne woon dee naa ba dem ba dugg bàmmeel ba dekki ba dem àjjana dem si ku nga gëm ko boo ko mënul la expliquer sa bopp ci nenn nga gëm ko mooy yaqin nag moom itam mooy tax a àgg ci dayob ngëm nag boo ko xasee ba àgg dara mënatu laa lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki ñi mu bégalee àjjana ci benn jotaay ñun ñëpp seen àjjana mu wóor na ma kenn ku ci nekk gis nga gis boo xam ne daf wóor na àdduna ci yaqin weesu nga ilmul yaqin weesu aynul yaqin ba àgg ci xaqul yaqin borom xaqul yaqin mooy ci gis ak sirrul masul jamono day taxañu ci kanamam la xewoon ba yàlla bindagul dara ak lay xewi bis bu saa di taxaw nii lay mel ci moom ku ko wax ku xamul tasawuf du ko nangoo gëm waaye nag ahlu tasawuf ñi nga ci xam ne am nañu wusul ba am tam ci ñëpp ci nekk wax na lu demee noonu te ñëpp wuñu te kenn du ci weddi sa morom ndax fa mu jaar ba wax loolu ba xam ko jaar na fa ba xam ko ñoo xam ne mos ñëpp ba mos jeex mos yàlla rek ci gën a neex comme ñoo waxoon ne Cheikh Ibrahima ñu adham leen ñàkk mooy yàlla te dem safara moo gënal mooy yàlla te dem àjjana lu tax xuus na ci suñu borom ba jaxasoog moom ba bànneexoo ko bànneexu boo xam ne dara fatul ci moom suukar ak kaani ñoo yem ci moom safara ak glace ñoo yem ci moom bu demoon safara yi safara ci boppam la koy ragal bu ko muslu te bu ko yëg moom bu yëg tàngaay yi li muy yëg mooy ji mu mooyoon yàlla mu loolu rek a koy metti mooy metti boppam du metti ndiggam takk ay bëtam yàq xelam ndax suñu borom dafa diis boo xam ne gëm ko rek ba wóolu ko dafa diis ay boo xam ne benn peppam moo ëpp doole safara loolu lépp ci korigé waxtaan leen ko abooy fu bustaan yi bi ne safara ba ci àllaaxira ñu di ko bugale yéefar yi bu ma gisoon dana tiit ba fay ba mel ne ndox lu tax kàttanu ngëm ji mu gëm nag kon mooy kàttanu lépp yonent bi ak wàlli bi ak malaayika bi yëpp ngëm la ñu rawante ci la ñu mënantee ci la wàlli ñu sutantee man sax nee na nga xam ne lañ ko doon wax nit ñoo xam ne dañoo jëloon seen bureau ba di ko ziyaare gis ko mu toog ci suufu génte ñi ci wetu police kooku mu ngi moom ba noppi dox bureau bi ne ko ñun dañ koy dañoo war a baal di mu jéggal ñu ko wax loolu moom dañu ko waral mu ne ko dañoo waroon di jóge fu sore di tukki ba agsi di ran bëgg laa gis te duñu ko mën te jaar na lu ko ëpp nga am yaa biiru bu gën di dox ci mbedd yi di la gis fu mu bëgg a gisee gis la mu ne ko ndax am sama borom dafa ma takkal garaat boo xam ne képp koo xam ne gis naa la nga texe ku ma xool it texe te añaan du ma ci fekk loolu mu tuuti la ci moom mu tuuti la waaye ni ma leen waxee woon rek mënuma àgg ci yëpp waaye nañ waxtaane ak taalibi rek ak ful ak lislaam ak taalibi ci biir wax naa ko ci biir lislaam la mën a sax ci cadre lislaam ndax dañ ne julli mu gën a mag ci jaamu yàlla yëpp ndax ni mu boole mboolem xeeti jaamu yëpp jaamuy malaayika yëpp jaamuy jinne yi jaamuy nit ñi jaamuy yonent yi lenn ci jaamuy yonent yi la julli boole toujours ñu di ko waxtaane ndax julli boole na koor booy julli doo lekk doo naan boole ci aj ndax aj da ngay summi li nga daan sol lépp ngir wan ne ne da ngaa judduwaat mooy aj am njëgbal judduwaat la li nga wees lépp da nga koo jàppe ne du dara da ngaa nekkoon ci ak ñeen koo xam ne boo ca deewoon lakk te bu yemal xeyaamee doo am dara ndax li nga jaamu lépp xamuloo suñu borom mën na am nangu ci la dara nga summi ko rek ci mbubb ma nga soloon ji keneen ku judduwaat di soog a dugg adduna juddu mooy judduwaat li yoon ci yàlla ay tànne woon pour judduwaatul doo dugg ci suñu poqatal bi kon sëriñ si li ñu amee pour judduwaatul doo ca am
julli booy julli bala ngay kabar julli signanteeg yàlla contrat wu yaa mën sama dégg sama gis yaa mën samay loxo samay tànk sama jëmm sama xel sama xol foofu fasante la ak moom ne dootoo xool dara lu jëm ci àdduna doo déglu dara lu ñuy wax ci jëm ci àdduna doo dox jëm fenn ci mbiri àdduna doo déglu doo lekk doo def dara lu sa lépp consacré ko suñu borom tabaraka wa taala foofu ci aji jëf nga jëfam jubluwaat nga sañatoo lenn sa bët yi sañatoo soo xool lenn sa nopp yi noonu sa xel mi sañatoo xalaat lenn kon boole nga julli boole nga koor ak aj ak sikartu yàlla ak jàng alquran ak jéggalu ak julli ci yonent yëpp ngi ci biir julli nga tax muy jaamu bi gën a màgg ci jaamu yi taalibe bi waxtu woo xamee ne sukk na ci kanam sëriñam ne aslamtu nafsi lillahi ma ak jubluwaat na moomatul dara moomatu ko li mu gën a fonk bu ko sëñ bi ne woon jox ma ko mu jox ko lu tax mu di ko jox yàlla te nit lépp lu mu def ngir yàllaa ci gën sëñ bi yàlla dong nga tax nga di ko jox bu amul woon yàlla doo ko romb sax ba jàdd di ko nuyu waaye gannaaw yàlla bi ko yaakaar moo tax ngay jëf kon lépp loo def yàllaa tax kon judduwaat nga dugg na ci beneen pays boo mu fi la dugg ki nga xam ne nag dafa jox julli xàqam moo wammat ki nga xam ne moo jox ak taalibi xàqam jullikat bi dafa jox yàlla léppam boobu kàbbaree ba mu ñuy sëlmal taalibe bi dafa mel ne dafa nekk ci julli ci kaw moomul ci boppam lenn lépp du la joxe sa bopp nag dañ ne al juudi bi nafsi aqsa gaayati juudi tabe ba fab sa bopp joxe fa la tabe mën a yem tabe mënu koo weesu ñu ne sëñ di war a fayee kon ki joxe boppam lu ñu ko war a fayee dafay daal di xalaat sa xel ne kat ki joxe boppam mu ne sa ci koo fay fekkul nag ki joxe boppam sax mënu la fay ki ñu jox boppam bu fekkee koo xam matal na charte te ñu ma tënk dëgg la شاعر دفن أقدم أستاذي على حق والدي ولو كان لي في الوالد الجود واللطف فهذا برد الروح والروح جوهر وهذا برد الجسم وهو له الصدف سندي جيغا خامن أنا لنكو حق جو خامن من ñoko ko mup ak sa bay حق جما أنيل فيما دينك سما رو موكو gëna reuy te kat bu def na dama sàggane xàq wajur te xàq wajur dana yóbbu nit safara ndax ndegam bor boo ci amee ni 15 te fay loo ko yemal xam doo du gis raat mukk te fay loo ko wala mu baal la ko rawatina sa yaay li muy daj ci yow sa baay li muy daj ci yow xam nga fi waaye ñooñu sa jëmm ji rek la ñuy yar moom la ñuy faj bu feebaree moom la ñuy sang moom la ñuy dundal moom la ñuy aar di ko wattu ci jëmm ji boo dee rek mu jeex suuf lay doon ruu bi nga xam ne dund te du ñëw mukk ci la fàggul ak texeel ndagam kële nga weesu nga mun la fay rawatina kooku ndax bu fekkoon ne dangaa jaay sa bopp jaay li nga am lépp jox ko it fanul benn bis ci sa dund ci moom ndax safara ne xam ngeen ne dañu wax ne bu yemal xiyaamee ba jaam ñi daje di sa pang bi ñu yàlla mere nekk ci seen biir safara juróom-ñaar fukki junni malaayika ñoo ko téye ñu génn daf leen di ëpp doole ba di leen wat ndax mere ñi mooy yàlla ba yàlla wax leen a lakk nga xam ne juróom fukki junni ak ci dox boo ko jubee tàngaay yu rëy la te nga xam ne gannaaw yàlla moo sabab nga mucc ci loolu mënuloo koo fay dañu ne liggéey wàll yu benn bis moo ëpp jaamu dañu nangu juróom benn fukki at te du mën sa tax ñu wax ko ko yàlla dafay mënatoo koo sant waaye li ma waxe woon ne ak tëmbee ci sharia la génne yaakaar naa sax soxla wu ma di ci delluwaat ndax waxtaan nañ ko ay yoon ku déglu kase bi da nga ko dégg ba tàyyi ndax muy tërbiya muy tàqee bu ci nekk dafa génne ci
tërbiyee saxaaba yi ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tërbiyee dañu ne sëriñ du bàyyi taalibe bi ak bàkkaar waxtu ndax nangam yoon ci bis dana ko fàttali te waxtu ko fàttali ko faxat xolam bu fekkee ne taalibe bi matal na moom it caat ci taalibe bi nga xamee ne tawhid ak fiq ak tasawuf bu sëriñ bi di boole ci xolu taalibe bi bu ko xamul woon itam daf koy jëfee te du ko xam mu jël kon la ca gën maanaam bu mel ne que mu ñu xolli ba noppi nga xam ne bala nga koy lekk da nga koy xolli ñu xolli ko ba noppi jox ko nga xam ne jaar yi fa mu war a jaar ba am ko waaye suñu borom jox na ko loolu tarbiya koy waxal tarbiya mooy setal nit ba mu mel na mu meloon ba ko ndeyam juree képp koo xam ne set nga nag ba mel na la sa ndey juree yow boo góorgóorloo tuuti rek da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jahran te mu doon ciy nelaw da nga jéggi siraat mel ne ak melax boo gis ci bàmmeel bis penc ba taxawaay ba daf lay ndax ñi fay taxaw mooy ñi am bàkkaar ñi gis ci bàmmeel mooy ñi am bàkkaar ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy xisaab mooy ñi am bàkkaar ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñett ci bërëb bii moom kenn du fàttaliku kenn sëriñ du fàttaliku taalibeem du ko tal yonent du fàttaliku ña ko toppoon yonent du fàttaliku ña ko toppoon malaayika bu xamante dara bu ko yomal xiyaamee dafa ko buur nit si jaam yi fi ñu daje yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam fàtte yaayam sayyidatuna Maryama laxasu ci teere aras sayyidina Muusa fàtte na Aaroona jàppale ci njubee aras ndekam yonent yooyu xam ne ñoom la suñu borom gënoon a fonk ba yónni leen tàgg leen ñoo dootul tal dara diggante boobu moom daañu laaj kon sëriñ na muy fekkale ko ci taalibe lu ma fekke man waxtu takkusaan maam Cheikh jóge ca dëkk ba di waxtaan ak maam Xadi te ko waaw naan boo buy jaay téere bi tey dama ne ko sànq yow da ngay jaay téere waaye xamuloo dara ndax daf ne ma waaw yéen ñi nga xam ne da ngeen di xett ni ëllëg da ngeen di xett ni ëllëg ak jaam te yonent bi salaatu wax ne ñeenti béréb yooyu kenn du fa tal kenn ku tollu kenn na ngay xettalee kenn mu ne ko atam yow xamuloo dara kuy nekk ba booba ngay jéem a xettalee kenn doo ko mën ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer nga xam ne taalib bu la gisatul woon mbiram lijjanti ko la alors mu bu yàqu mu bu am na secret ba xam ne bu ko feeñoon wax jooju nag ñoo am nañ ci coow yu bare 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 mu ne xaj bi nga xam ne am na ko suñu borom yàlla ci sura mo xam suñu borom nee ak maa ngi xajuma ci sama suuf yi xajuma ci maa ngi xaj ci sama xol jaam bëri la yàlla rek boobu islam bi loolu ma wax nañ ci ay wax waaye ñu bëgg a saxal rek moo di ne suñu borom tabaraka wa taala xol bu mu nekk te leneen lu koy sànq di ko di sa booxante moom nekku ca li nga xam sànq ne borom bu jéggi siraat day mel ni ndax Seydina Abdourahmane ibn Awf waxtaan nañ ko ay yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis naa Abdourahmane ibn Awf di raam di dugg àjjana te mu ne ko bari lool alal ñu ne alal day xëcc ngëm xol bi nag nekk xalaat yàlla nekk ci dootu bëgg dara nañ nekk day xalaat taal ba mel ni bëgg siraat dootu bëgg ci àdduna dara nañ nekk alal bi bari di milliards yi nga di ko xalaat sa xel génn ci loolu yëpp ñi xëccoo kon kii bi xëcc jëme suuf kii xëcc yëkkati jëme kaw kii xëcc jëme solo kii bi xëcc jëme penku bu fekkee ni kii xëcc jëme penku moo ëpp doole damay yóbbaale kii xëcc jëme solo waaye yóbbaale bi ñeex lay doon bu ñu mu ne nekkoon Abdourahmane ibn Awf radiyallahu taala anhu bokkoon ci rasul fu mbaxar si bil jàng alal bi di xëcc jëme ci àdduna gëm bi dañ di foor bi di xëcc jëme àjjana loolu la yéex na kuy raam ba nga xam ne nag jël loolu alal bi amul yëpp bu def ko ci yoonu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ngeen di mel bu ngeen toog ci man te yonent bi xutbul xaw si ñoo ko doon ci baatu ñu doon ko ci baatu islam ñu doon ko ci baatu rek ñu doon ko ci zahir rek kon maa ngi dañ ko doon ci zahir waaye dañ ko séddoo ndax dañoo bari ñu doon tan rek ci kaw suuf bu xaw si kenn lay doon ci jamono bu dugg fi kooku moo koy doon ci baatin benn mu doon saahir si ak baatin bi wala mu doon rek baatin bi bu fekkee dafa doon saahir si ak baatin bi dañ koy wooteloo di woote ku ko ñu yàlla mën a ko war di yonent ku ko war di mel mën ko war di yonent
adduna gannaaw moom ki nga xam ne doon na ko boo toogee ci moom doon na ci moom secret boo xam ne boo toogee ci moom jëñal nañ ne kenn dina dugal ci bakkaar far nañ say bakkaar waaye da nga yéeg ci daraje wilaaya ba mu nga fay jóge dañu bëggoon na xasaal yi di wax ne am na jëmm di wax ne boo ko ñu xool rek say bakkaar say daraje bu yëkkati ko loolu moo tax dañu gannaaw yu baax bu bay képp ku ñu yaakaar ne baax na rek buñ ko mënee ziyaare wala ñu mën a taxaw moom wala ñu mën a toog moom wala ñu mën a waxtaan ak moom rek buñ ko xeeb ndax dañ ne suñu borom dafa mujj xaritam ci biir ñi te xamuñu kan la waaye bu fekkente ne foo yaakaar rek yaa ngi koy lamb dana baax xol nag dafa war a am fu muy taxaw moom foo xam ne du ko bët loolu mooy lan mooy murid mooy kan mooy ki nga xam ne mu ngi jëm ci yàlla te àggagul bi nga àggee doo tudd murid waas lay tudd waas moom du amati sëriñ ndax àgg ci yàlla ba nga tudd deese leneen bu mel ne murtad ndax boo àggee ci suñu borom tabaraka wa taala ba muy wax ak yow loo jaaxle laaj ko benn gannaaw benn ci ko gën a foor bu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek dañ lay dugal bàkkaar ndax da nga mel ne ko wan gannaaw yàlla ba tax sëriñ balay mën ne yonent bi rek sama sëriñ aw na sëriñ bu ñu àgg ci mutul rek yem ci na àgg ci tëmkin bu àgg ci tëmkin rek bu ko waxee yàqule bu mu ko fee sama ko yàqule bu ñu sëriñ nag suñu borom rek xam fu mu gën a jàmm toll ndax suñu borom moom buy maye dafa tabe te jaam bi nga xam ne daf ko bëgg ba tànn ko ci jaam ñi la mu koy may wax bu dee jaam la suñu ci xam ko waaye liñ xañee waxtu yi dafa téléphone liñ xañee mooy weddi ngeen mu yaakaar kon nañ la tëj waxtaan yi waaye nit li ñuy wax góorgóorlu rek mooy maye nit doomu aadama ji dañuy feek roo xam ngi dem ak a dikk moo am bi ngi dem ak a dikk lu mu amul ci moom la ndax wilaaya ci boppam daañu ko fàggu wàllu yi ñett la wàllu yi nga xam daf ko judduwaale benn mu liggéey boole ci wala mu bañ a liggéey ak ñi nga xam ne judduwaale ñu ko waaye dafa fàggu ba am ko fàggu wilaaya loolu wilaaya mooy tasawuf suñ tubaab bu mu rëdd yoone bu mu daataan bu ko yoon bu salatu daataan wax naan ko rabbi asabaka bi jumati wala salam bi bu dërsi mu tali ko binaan dañ dëkk bind ci tasawuf ci bokka xam na nga ka ba ko mu ko bu ko jël lo waxe ne masalik tour ne daf lay won ci ngay jaar ak mu ngay bindé ci ay mu mu doy waaye fokk moom daf lay won daal bax ñoo xam ne bind nañ ci ay ba jaar ba àgg ci ko ñu meloo loolu bu ko appliqué mooy daara tërbiye suñ si nga xam ne àgg nañ ci yàlla ñëpp tërbiye la ñuy àgg nañ ci yàlla kaay bi lépp la kaay bi nga xam ne dañoo santoon dëkkam ci safara mu war a dem safara suñ bi ñu koy fàggul mooy ñu seen bi gëtt bay yóbbu ko àjjal kaay bi nga xam ne bu ko àggale ci yàlla lay wut waaye judduwaale na wilaaya dañ koy wan yoon wi mu jaar ci taalibe bi nga xam ne suñu borom xamal na ko ne ko dana àgg ci yàlla ak foo mën a jaar fokk mu am jaar-jaar yi mu jaar ci Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu Cheikh Ahmad Dabbas mi nga xam ne moo doon sëriñam benn bis bu ñu koy nattu ci Bagdad mu jaar ci kon bi di julli ji bu njëkkee ba ci digg def bi Cheikh Ahmad wañu ko bëlox si Abdul Qadir mu daanu ci def bi wan mbir mi tolaat ko toppaat bu la koy mel noonu nan dama yoon ci Abdul Qadir Jilani bi nga xamee ne soo bu ñu daataan suuf ci yoonu ci suuf dafa génn di dox bis romb aw nag ñu ne ko foo jëm mu ne ko damay jëndi nang mu ne ko suñu borom dund leen def loolu daf la dund ngir moom nga jaamu ko su ma def sa dugg ci yoonu ci ba la ñu jànge bu doon jàng bu ñu jàngee ba àggale jàng ñu ci Bagdad ñu wax bunt mooy tuur ñu ko tabax ay nit bu ca dëkk ba mu yàgg yàggaay bi tax mu màggat ba bëgg daal ñu abandonné bàyyi ko parce que mu ne dëkk ba sax taxu ci ko ci àll ba mu dem burdu boobu ba tax ñu tuddee ko burdu ajam ci bu par bi la du arab ajam yi ajam ñoo làkk tam mooy ko arab rek ñu tuddee ko burdu ajam yi ndax nekk fa amul lamp bu taal guddi
nekk na fa fukki at di jaamu yàlla di gis nit ñi booba demagul ci àll bi am ci ñaar fukki at fanweeri at am na ko ci tërbiye Seydina Xadir moo ko doon tërbiye te ba mu juddoo bokk na si ñi nga xam ne bu ñu juddoo namp bu weeru koor teroo du ñu namp leen am na ci ulama am na ci awliya yu bari mën nañ koo lim ñoo xam ne namp ñu ba tey ci wàllu weeru koor ñu dañ wax bu man saamatil mas bi kii woor na ci berso bu ñu sànni woor na ci berso bi diggante boobu li ñu ci xam lépp mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu duggagul ci yaram dafa xamoon ñëpp bu ñu duggee ci yaram mu tawat yoo xam ne tax na mu fàtte lu mu xamoon lépp mel na fa borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi teg yuur bi yëngu xam mu fàtte lu mu xamoon lépp xamatu ci dara bu ñu ko yóbboo hôpital ba fekk ba mu yaraat mel na meloon daal di xamaat la mu xamoon lépp bu fekkee ne ñëw na ci yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind mu tax lëndamaayu yaram tax ru xamatul dara mu fàtte la mu xamoon bu tur bi yow ba nga xam ne li àddina am ci moom ci wàllu bañ na ba nga xam ne lii boo am ci moom ci wàllu ak li yàlla am ci moom ci wàllu day fàttali ko da nga xam ne mel na suñu borom ba muy bind woon la xewoon lépp daf koy fàttali ko Abdul Qadir Jilani teewul mu jaar ci tarbiya Cheikh Ahmad moo doon sa ñëw di wàllu ne kon ñetti taal bi yi ñoo am taalib bi nga xam ne bu ko wax man rek sampoon nañu jëntam ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ñu duggagul ci yaram dafa xamoon lépp bu ñu duggee ci yaram mu tawat boo xam ne tax na mu fàtte lu mu xamoon lépp mel na que borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi teg yuur bi yëngu xam mu fàtte lu mu xamoon lépp xamatu ci dara bu ñu ko yóbboo hôpital ba fekk ba mu ñëraat mel na meloon daal di xamaat la mu xamoon lépp bu fekkee ne ñëw na ci yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind mu tax lëndamaayu yaram tax ru xamatul dara mu fàtte la mu xamoon bu tur bi ba nga xam ne li àddina am ci moom ci wàllu bañ na ba nga xam ne yii boo am ci moom ci wàllu ak li yàlla am ci moom ci wàllu day fàttaliku ba nga xam ne mel na suñu borom ba muy bind woon la xewoon ñëpp daf koy fàttaliku Abdul Qadir Jilani teewul mu jaar ci tarbiya Cheikh Ahmad moo doon sa ñëw di wàllu ne kon ñetti taal bi yi ñoo am taalib bi nga xam ne bu ma ko wax man rek sampoon nañu jëntam ca safara bu ak sama bi nga xam ne kii ñetti safara la ñu ngi koy fàggul ñu ko koy fàggale mu ngi aju ci ne ngënam toll néew ba ngënam néew ba tax mu war a dugg safara ñu ne ko am benn atom ci ngën doo sax ci safara ndax ngën dafa am doole ngën day soppeeku yàlla te safara bi meloom yàlla te mer ak soppee mën ñoo ànd ba tax ngën aji dem dugg ak rombam wala teewaay def ko safara yomal xiyam ki nga xam ne nag sëñ bi gis na ne kii kat nitu safara la waaye nag mu néew moo man ci ngëmam ngir yaram war a anam safara loolu la koy fàggul ñu ko koy fàggule benn mën na néew ba mu ne ko dama indil ma sama yére yi ca jërëb sàngam wala saako dugub bi yenu na ko joxal na ko diw sàngam wala diw sàngam nii day tukki sama daan la woon toppal ci moom mu war ci xam ba nga àgg ca dëkk ba nga yeneen ko bagage bi ba mu àgg nga wàññi ko jënd si sëñ bi moo xam xeetu li la war a tefee bi ak ña koy dund ndax sëñ bi ñu mel ci taalib bi moo war a médecin bi ñu muy passé malade bi ñi nga xam ne nag dañ si borom bindee bind leen wala ko safara àjjana rek taxaw ñu bindee waaye daañu jaar ñoom ñett bala ñuy dem àjjana bu ñu accès sëñ bi xam ne kii kat soxla fu ko yëkkati li mu aajowoo mooy ku bindi ci yooyu tiisam yooyu mu xam jaar yi mu waroon a jaar nga xam ne moo waral mu war set yoo xam ne day daago dem àjjana te du sonn mu dundal ko ki nga xam ne wilaaya la amee waaye wilaaya kat mën a ci jot am na ay jikko yu ko gàllankoor benn dafa laabirin wala dafa añaan wala dafa bari noone wala day dugg ci mbiru jaabur di jëw wala day def lu ko warul ci nangam kooku sëñ ba loolu la koy fàggul benn daf ko war a jàngal yar ko rek mu jeex wala dafa war a laabire ay nasaay da ko war a def kon nag sëñ bi nga xam ne dafa nekk ni boo taxaw ci xawaay yonent bi sëñ bi nga xam ne taali bi nga xam ne dafa dikkaale yëfam bi muy ñëw ba noppi xam sëriñ bi ni mu toll jox ko xaq bi kooku la ñuy daaw xam yonent maam Cheikh nee na di woon naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex na bu ñëpp nag ñu ngeen xam ne dégg ngeen sax ñoom ñoo ci ñoom ñoo sa boo xam ne bu yàggul daan na ñaara la koo xam ne sëriñ la
ñu wax naan maam seexal woon yonent bi te am ñu koy téléphone naan ko ñu wax foofu xëj dégg naa nan yàgg sax ñu ko nekk sa fii ko loolu dafa ne man bu ma doon wax lu ma neex rek dama naan Cheikh Saliou ndax boo koy maam waaye maam seexal woon yonent bi bëgg naa leen tuuti nag ci ñu téere yi ki li ma jëriñoo bunt bi ak lu mel ni bi ñu yonent bi ñu jullit bi rek góor góor moom amul kenn ko xam ne dana bëgg a gis ko man aajo woon ñoo ko yonent yi ñuy daj ñu ko ñuy def ñu rey leen ñu nangu ñu amoon lépp ñu dóor leen ba ñu sonn ñu dem seen bëñ ñu nekk def nañ ko ak bu leen naqar di wax ñu ñaaw ci mbooloo bu leen toroxal waaye ñun ñu ci gën a bari dañ leen di wedd su ndaw ñu leen nattoo di leen wedd ki nga xam ne bokkul ci ñooñu nag bakk nañ ñooy yoonu dem ci yàlla waa ñun ci nak musliman ko tek tek bima di nak sa xiyaaru salafi loolu moo ko waral fekkee ne daje nga waaye yàlla ju am sañ-sañ kooku moom mën laa sax bu lépp waaye sëñ Tuubaa ne bu fekkee ne daje woo kooku li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bind ko ci téere yi na nga ci farlo ndax nit kat loolu dina am taalibe boo xam ne du ko fekk ci àdduna boo xam ne wala du dina fi jógee ba am téeméeri at taalibe bi soog a juddu waaye kooku ana la day tax lu koy wax ñu taalibe mën a am ci sëriñ lu tax mu di ko ci mën a am tuuti ay jumla boobu ñu waxoon mooy bu xëytoo ay njëm sopp ko bu ko def bootoo tërbiyee kenn bootoo jàngal kenn bootoo jox wëdd kenn am na ay exception yu bari am nañu suñu borom may ñu mën a nekk àllaaxira ba noppi di tërbiyee seen nit ci àdduna mën naa ñu ko jox ay firnde yu bari waaye xëy na du ma ko def jóge ba noppi tërbiyee nit ku jóge ba noppi am lu gàllankoor nit yoo xam ne ñu ngi jëm ci yàlla surtout borom may ne ko kàttan war a mën a àgg ci yàlla yenn rek fee ko àgg ci yàlla biir bu yàgg wala ñu di faatoo nangami at jënd ci ne ko nangam la mu daal di koy joxe jàllankoor yëpp ndey mu àgg ci yàlla loolu yëpp nag li koy yàlla mooy rek njort suñ bi bu amoon sax maqaamam yonent boo ñaaree njort ci moom dara leen du mënal ni ñu ko wax rek naan cofeel bu ñu ko sopp yow moo lay jëriñ yow waaye dañ sopp bu la sopp du la jëriñ dara alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yashaa yow bi ca jëri koo sopp rek mën koo xeetali bu fekkoon ne ku mu sopp mën koo xeetali kon mu xeetali Abu Talib bi nga xam ne moo ko aaroon def ci moom lu nekk te tuubul doon ci lislaam walakin la yahdi man yashaa suñu borom moom ku mu sopp moom tefal na sëy bi nag su ma mën a ko may ku ko sopp texe waaye du moom ku mu sopp rek nga texe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ku mu sopp rek nga texe rawatina nag kan kamee léegi waxtaan yi sax xam ne bu bay waaye loolu taxaw fi bi xam ne itam bu ma tuuti am na njëriñ ndax benn bataay nga toog fa fàttali ko lu jëm ci yàlla wala fàttali ko lu jëm ci ëllëg bokk na ci jotaay yi seede nit yomal xiyaam di yokk ak texeel ndax bépp jotaay boo xam ne mbooloo bi toog na fa bu dugg fa te dolli fu fa dara ci yàlla seen xel jënd ci dara ci yàlla jotaay perte la boo xam ne yomal xiyaam borom dina ko jooy ba tey yooyu méttee ndax nit ci bépp place bu mu toog place boobu dana ko seede yomal xiyaam béréb boo xam ne sax toog dafa waxtaane yàlla wala lu julli fa boo fa duggee boo demee béréb boobu dana la jooy ay at te béréb boobu dana la seede it yomal xiyaam yooyu nag dañ ne fekk dara bu dugg ci xóotaayu xol moo ëpp lool julli téeméer rakka ndax xol rek mooy ndimbal yàlla kon nag nit loo xam ne lii dana génne si nit ci jaamu yàlla jubban ci jaamu yi loolu bokk na sax moo tax ñu gën a fonk julli teewlu bi ci wax bu ko nit ki day def bu ci góorgóorlu bu ñàkk julli ñu nangu sax bu ñu ko nangu ne benn julli rek mu mucc loolu teewlu war a ci julli nga xam ne nit ki bu ko jàngul du ko mën te bu liggéey bay julli foog koy jàng du ko mën loolu nit ki daf koy jàng ci ba mu nekkul di julli
ndax doomu aadama bi wax nañ ko ba tey wax nañ sàkk ay jamono yoo xam ne day toog xelam dem ci bàmmeel ak tiisuwaat laaj tooba ak buusaay suuf si ak yëndam bi dem ci xaq yi mu amee nit ñi ak tooñ yi ak sàggan bi mu sàggan di xalaat di seet ba mu juddoo ba tey ndax def na lu doy loo xam ne ni dina ko mën di dundee ci bàmmeel ba ba saa di taxaw seet bi mu tooñ yëpp naqar na ko métti bi ko di ko jéem a dabaatal di def fu mu jullee wala fu ci xelam demee mu jàng ay dexlaas ak salaatu ala nabi yéene ko ñu mu tooñ ndax mu wàññi xaq yi booba xiyaamee wala mu nattee ko xalaat yooyu bokk na ci forme jaamu yàlla li gën a màgg ñu wax ne xalaat mooy tax nit ki sant yàlla ndax mooy tax mu xam li ko yàlla defal mooy tax mu ragal yàlla ndax mooy tax mu seet ne li ci kanamam mooy tax mu tiit mooy tax mu fàttali ko ni mu tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit dana def bàkkaar ba bàkkaar ba yóbbu ko àjjana mu ne ko yow yonente yàlla bi loolu nam mën a demee mooy ndax dina def bàkkaar dellu si di ko xalaat di ko wiccu di naqarlu di jaamu yàlla di ñu baal ko ba suñu borom jubbal ko loolu ba xëy ko yëkkati dara jaam ba mu dee daal di dem àjjana nga xam ne kon fàttali ko li nga weesu ak di xalaat bi ci sa kanam bokk na ci jaamu yàlla yu gën a màgg boo ko boolee sikkar turu yàlla nag loolu mooy àgg nañu ci yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne ana lu gën ci jaamu yàlla dafa ne foo toll xalam di tooy ci tudd yàlla maanaam dugg na tudd yàlla xam nga ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko toppatoo sa ñaari waajur léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko woor bis bu tàng léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko jàng alquran léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne la xet li ku lot wala mu ne la dund ci nit ñi nelaw wala mu ne la ci kaddu yàlla lu ko waral ñu ma ko waxee nag moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nit ki bu ko gisee xam li ko manqué dafa laaj lu gën ci jaamu yàlla daf koy wax moom la gën ci moom ci jaamu yàlla la mu war a def nit ki daf ko xool ba xam ne sàggane ne ay waajuram mu ne bu ko laajee lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko xanaa topp say waajur ma ne nag sëriñ si naka noonu sëriñ Tuuba sëriñ si mat sëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax nit fekk ci ñun ne ñëpp ko moom dañuy seet mbir nit ki xam ko wax ko la gën ci moom waaye li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañu ko bind li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañu ko bind buñ ko bindee ba xam nañ ne dañ ci jógee te buñ ci jógee xam nañ ne seytaane moom bu ci jógee saa taxawu te seytaane bu fekk njam dañ mukk te ci gën a góorgóorlu ñu gën a fogaru ndax seytaane nee ñu benn wàllu dafay dox ba fekk ci xur lu dem muy tëdd yor martoom ak dëkkam mu bett ko dox ko naa ba ak su ne ko seytaane tiit mu ñu jeex ko waaye bàyyi wala continue di tëdd mu ne ko amee muy tëdd nii mu ne ko man may tëdd laxaab joo xam ne dama koy laxaabee jaamukati yàlla bi ba yàqal leen mu ne ko ba boole woo ma si mu ne ko mu xool ko ci kaw xool ko su ne ko yow dara ñu ne ko nga la féete kaw ponkal yàlla ak ko dal xam ne kenn ku ci nekk salax dem nañ di laxaabe ñii ñu leen di laxaabe waru dañoo am jikko yu rafet mën a jaamu yàlla di naw seen bopp jàpp ne ñu nit ci wala jàpp ne ñoo gën kenn man leen seytaane foofu la ñun jaar ñii leen seytaane jaar mooy dañuy leem danaa def nangam xale laa léegi dinañ def bu yàggee bu ko am nag dina am na nangam ak nangam ba dee ñëw xam nga ne seytaane bi nga xam ne am na benn yonent boo xam ne waaye benn waaye def na ko man de dama bëggoon a gis seytaane bu ko seytaane mucc na ëpp na gis mu ne ko waaye man wan ma rek bu ne ko seytaane xamul boo ko gisee dañ ci muccam déet mu ne ko su ma ci dugg muccam yëpp man dama ko bëgg bu xam ne mu def mu ne ko baax na benn bis mu ne ko demal ci xur sàngam seytaane moom bëgg na xur moom lu tax day nëbb seytaane moom bëgg na ñu daal dem ca xur parce que jigéen bi man bëtam man de bëgg nañ dox mu ne kii de xanaa du seytaane mu ne ko kaay man la de mu ne ko yow nii nga mel daal di ko woon gannaaw mu daal di ko gannaaw mu jël ko suuf yëkkati paaka di ko bëgg a nag ne ko seet naa ñeent fukki at yi nga def sa war koo jaamu yàlla bu ñu woon nga mar waaye jàmm bi ñeent fukki at yi daal ñëwee ko sama caay-caay bi bari na waaye ñëwee ko lool waaye mu nekk waa ji ñeent fukki guddi nga defee waa ji ne man gannaaw def naa ñeent fukki at man ñu ma ñax laay def ba fukki at ci gis naa ko jaamu yàlla daal di tàmbali ci lu bon ñeent fukki guddi ya mat mu daal di faatu dem safara seytaane kon mat na wax dara baaxul dañ ñëw seytaane yow ana ku la gën a sonal ana kan nga gën a bañ ci jaam ñi mu ne man de ku ma gën a sonal gis nga moom ki nga xam ne moom mënal naa ko dara dama koy fekk ci lu baax ma génne ko ci dugal ko ci lu bon wala mu fekk ko ñëpp ci dara ma dugal ko ci lu bon kooku sonal ma yomb juróom yomb la ki nga xam ne itam mënalu ma ko dara bu mel ne yonent wala xut bu xawtu sonal ma dama ko fay romb dem
bu ñu gis bis bu waxtu sàgganee la ñëpp bi su ñu ko day tooñ léegi dal ci tuub bu ma nokk ma dafa ne mënoon naa ko dara waaye bu ma ko defee dara mu tuubaat la ma defoon mu yàq ko ma dellu si waat dina nekk mukk di dama ko dikk rek bu mu def rek tuubaat ko kooku daal mooy ci ma sonal kooku daal moom mooy ci màggal sama jaaxale moom xam nga ne kon tuub baax nañ si buñ toll wax nañ tuub te xalaatee tax a tuub da ngay fàttali ko loo defoon nga tuub la ku tuub rek te tuub bi dugg ci yàlla baal la ñetti sax rek la am nga defoon nañ ko réccu foofu wéere sa biir bi ko doo ko defaat ñoo ci mën a dabaatal ko boo ko defee suñu borom baal na la donte tuub nga tuubwaat tuub ba muy juróom-ñaar fukki yoon ci benn bis bi itam waxtu waxal na tuub bi dëgg na ci yow nga tuub ko rek suñu borom baal na la ko kon tuub baax na dañoo ku bëgg doo ànd ak bàkkaar mukk di tuub fokkal ku bëgg yomal xiyam doo ñàkk mukk su xool salaatu ala nabi ak dund lu set lu dund ak rafetal diggante bu yàqu ñaari jullit yoo xam ne noonante wala féer wala naye nekk seen diggante nga jubale leen tuyaabaam xamul ci àdduna ñaaw njort bàkkaaram xamul ci àdduna jaam bi gis nga ci ne lu tax nga foog ne nangam bii lay def wala nangam bii ko tax def nii wala nangam bii la bëgg ci lu bon wala def nangam ci amul ci lu wóor bàkkaar dañ ko mag saa bi xam dina la jiital ci bu bëggee mucc nga saxoo tuub buñ foog ne ñu gën kenn ndax xamul lu mu mujjee ci gën mooy ci mucc yamal xiyaam te xamal bi ñu ko tax gën a yamal xiyaam ci gën mooy ci gën a gën mooy ci gën a woyof inna akramakum indallahi atqaakum ci gën a ragal yàlla rek ci gën a ragal yàlla mooy ci gën a woyof ci gën a baax ci ñeneen ñëpp wante bi mooy ci gën ci nit ñi ndax ñun ñëpp su dee jaam maanaam njabootu yàlla lañu te ci gën ci njabootam bi mooy ki ko gënal comme jaam bi fi mu toll nga fexee jëriñ képp ku mën a jëriñ nga waxtooloon képp ku mën a laaj ku ko tooñ bu ko mën a jéggal na ko jéggal nga fexe fi mu toll lu baax tax ko jóg nga waxtaan ko fi mu toll lu na koy ragal bu ca xeet dara nga fexe ba jubóog ñun ñëpp ku ko def lu bon nga def lu baax ku ko waxal lu bon bu ko mënee nga jéggal waxal na lu baax su juumee ba waxal nit lu bon nga ko jéggal jéggaluñ ko ñaanal ko ndax yàlla bëgg ko amee xaq yowmal qiyaama su borom day yonent bi ci yéen mat na sëkk amul ñun bàyyi lu ndox lépp lu war a leeral na ko lépp lu jëriñ jullit ñi leeral ñu leen ko lépp lu leen di war leeral nañ leen ko ngir ñu wax ni ko waaye rek bu ko waxee ci tàmbali rek fu mu toll lay xeeb boppam pour gis la gën a toog ko gën te lu def na ko xeeb te fu mu toll lay jëf nit ki lu mu lekk te xamul dana renkam déet kàttan bi ko loolu jox bu ñu ko def ci mooy yàlla bu ñu ko def ci toog nit ki lu muy lekk bu daganee moo tax ñaawoon daawoon na nga dañu ne kul maa shi'ta taf'al mislahu ma ko ci wax ci misal bi naan yaa fani kul maa shi'ta taf'al mislahu wa xaali leen man shi'ta taxabu shaklahu lekkal loolu ñax ba nga def lu mel ne nga lekk boo lekkee lu xaram da nga def lu xaram boo lekkee lu dagan da nga def lu dagan kul maa shi'ta taf'al mislahu wa xaali leen man shi'ta taxabu shaklahu xaritoo nag ku la foog ba nga di mel ne moom ndax dañu ne te kullu qarinin bil muqarin yaqtadi nit ki bu bëggee baax day dem ci bërëb yi nga xam ne ñu baax a fa nekk ñu waxtaan lu baax ñu di ko dégg ñu def lu baax ñu di leen ñëwee di ko roy di leen toppandoo ndax loolu li yàgg ci ndaw di ñaw fekkente ne bërëb yi nga xam ne suñu borom bëggul ñu gis ko fa buñ ko fa gis mukk bu yàggee xaritoon ñu baax tànn ñu muy àndal ak fi muy dem dina mel di baax te mu ne ci garab bu soobee yàlla dina baax ndax ci moom bu yàgg lu mu tàmm rek nit ki nga xam ne dafa tàmm carte dootu ko mën a bàyyi ci tàmm bëlëb dootu ko mën a bàyyi beneen rombee dem fa ci tàmm wuré noonu ci tàmm course dootu mën a mun seytaani course ci tàmm football noonu ci tàmm naan jàngoro noonu ci tàmm leneen itam noonu kon nit ki rek li muy xeexal ba kanam fexe tàmm bu baax te tuuti la koy def rek tuuti mën nga tëb xëy benn def àgg mën nga tëb benn def àgg mën nga xëy benn bu fekk mën nga bëgg waaye ndànk waaye bu dellu gannaaw ndànk rek te nag boo bëggee mu yomb la ñu ngay jaxasoo ñu ko meloo du jaxasoo moom du leen déglu di ànd ak ñoom di bokk li ñuy def waxtaanee lu baax di yàggee bu sax ci taxaw ndax waxtaan tax dana raxas xol di waxtaan dana raxas xol bu fekkee dégg nga ko benn yoon rek da nga fa jógee ak biir mu deñ waaye bu fekkee ni tam saxoo nga bëgg a dugg ba nit bi ñu leen rek bërëb bi nga xam da nga koy bale ñu tax ñu ne topp yàlla bokk na ci ñett ñu ci gën li nga saxoo bërëb bi boo dee bis bu nga bale ko bu tilim nit waaye boo dee boo ko balee toog ba mu yàgg leen nga di ko bale fekk mu takkati sa bale ko bu defee bu fekkee ne bërëb bi nga xam ne dañ koy bale toujours rek kon farma mooy lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh